لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi kenn ku ne ci turam ak jëmmam jiital ci nuyoo bi suñ nijaay suñ baay di Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bi ñu ko nuyoo nañ ay doom yëpp di jiital doomam xalifaam Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamed ak doomam tamit Cheikh Ibrahim Cheikh Nouruddin ak mboolem seen i nuyu mbokki taalibe yëpp jiital muqaddamul baraka mooy Cheikh El Hadj Ousmane Diawo ñu suñ bàyyi tam kóolóore suñ bàyyi di bàyyi Ibou Ndiaye ñu nuyu mboolem mbokk taalibe yi ci njiital tam suñ mag tam maam Samba ak Fodé kàddu yi nag kàddu sant yàlla rek la li ñuy wax tuuti rek ci Cheikh Nazir yàlla def na muy doomi Cheikh Nazir yaayam doomi Cheikh Nazir di Zahra moo ko jur moom Aminu yàlla def nag bi mu juddoo dem Nigeria mu dal jàng yaayam dugal ko école yàlla def Cheikh Nazir ñëw fa moom fu ñëwee mu koy wane ko sa tooma dugg na école mu ne ko déedéet sama tooma dama koy yóbbu ko Sénégal delloo ko muy sama imam Hassan yàlla def Cheikh Nazir ñëw jàng fii daara yi dem Mauritanie yàlla def bu jógee fi dem Maroc demee Maroc def formation ay may bu dee la ñëwaatee yàlla def ko jël ko muy liggéey ci Mahat Abdoulaye Niass kon maamam la mu waxoon dama ko bëgg a def comme imam yaakaar naa Baye Niass moo doon jiite jumaam gi yàlla def tey imam di ko jiite Cheikh Nazir tam maamam nekkoon dirigé école bi doon directeur bi yàlla def mu nekk fa jàngale kon la maamam bëggoon tey mu ngi ci yoon woowu beneen tam ñuy gërëm si goro yi di Cheikh Ousmane Diawo mi nga xam ne may na Cheikh Nazir doom def ko comme doomam wan na ñaari xale yëpp mooy seen kilifa kii nijaayam la kii doomam la mu booleel mu suñu sonal ci dara lépp daf ko jàmbatal Cheikh Nazir wax na ma ne ma xew bu njëkk bi dafa oo Nazir ba mu ñëw mu ne ko bu la benn jigéen laaj dara lépp luñ lay laaj ba ko dañ ñëw laaj ba ko yónnee am mbooloo ne ko dem leen toog ci Naziru jigéen bu ko wax dara wala laaj ko rek ñëw leen wax ba ko kon kon rongo ñu yaa roqi yow yaa ko feral ngir may gi nga may Cheikh Nazir jabar mu yàgg koo bëgg dafa mel ne ni doon xaar Cheikh Nazir mi ngi ne tam ku maamam fonkoon la moom te mu fonk maamam lu bëri jëlee na ko ci maamam mooy sët ak maamam nga waxtaan ci xam-xam yàlla def na bokk na tey ci sët yi nga xam ne bi ñuy génn àdduna génn na ci loxoom mu sonn ci lépp loo xam ne xew na ci mbiram ordonnance mooy koo nijaayam yoonu kaay mu taxaw ci loolu yàlla def mu def ku ko gërëm nijaayam la ku gërëm xidmaal nijaayam la man nañ wax ne tey bépp xidma boo xam ne nijaay mi ngi ko doon defal papaam muy Cheikh Mouhamed Nazir Cheikh Nazir mu ndaw mii tey mi ngi koy defal ci nijaayam am na ngër maa ne nijaay gërëm na ko mi ngi koy taxaw mi ngi gudd ay guddeeg bëccëgam yëpp mi ngi koy def kon nag Cheikh Nazir taxaw fanaan fa nijaay moo ko fa digal moo ko fa fanaan loo boo ko fa yenn loo du def dara muy fii ci biti muy fii ci biti saa boo xamee ne lu xew la benn téléphone nijaayam wala mu ne sama nijaay ne ko fi su ko nijaayam joxoon ndigal dem man mi testé naa ko ay yoon na ko waa nañ dem suñu amoon dee fekk sama nijaay jox ma ndigal hatta école bi muy dugg ci école bi sax bi ma yaa roqe waaye ñoo dugal ko école def na xaaral ma tàggu sama nijaay comme dee nijaayam na ko dugal amul benn problème demal kon xale bu nangu ak kilifteef la xale bu am yar la xale bu am kilifa la Cheikh Ibrahima nag comme ñi ngi koy gërëm ñi ngi koy sant moom itam xale bi bu jooyut yaay jooyut papa yàlla ak moom la njaboot gi yëpp gërëm nañu maa ngi koy seetal suñu nijaay laaj Mouhamed Zeynab na sa jarbaat kontaan nañ ci moom boo ñëwee fii heure lekk wala heure waxtaan ñëpp dañuy toog ci kaw moo day toog ci kaw ñëpp toog ci suuf ay rakam wuuf ay rakam wuuf leen ñoom tam ñu déggal ko jox ko respect jox ko cër ñu ñaan nga ñaanal yàlla jikko jooju yàlla gën ko fee saxal woo na la amul lenn loo xam ne bañ na ko ci njab arakam yi lépp luñ bëgg nañ ko ànd ak moom ànd bu rafet ñu ngi koy gërëm boo demee ne ba da nga xam ne pay la moo fi taw fii tim boo jooy pay la fii yëpp maanaam benn bool benn cin moo fi am moo fi tàkk benn ci dagg bi benn courant la benn ndox lépp ci dooso bi ci la nekk kon di defaat lu gërëm mbooloo yi di gërëm njaboot bi yëpp di gërëm Serigne Aliou
bu Baye Mbaye bi nga xam ne keroog ci géntal kër Baye Fall dafa wax ne dama am tudd ma ne ko ban tudd mu ne ma sama jarbaat mudir Naziru fii kër Cheikh Mouhamad Nazir kon kooku mu ngi waxoon ne man yéen a ñàkk man maa ñàkk waan yéen ñàkku leen parce que boo ñu taxawu tey fàttali ko ñu Cheikh Mouhamad Nazir fàttali ko ñu Seyda Rokhaya démb yéenam moo doon taxaw tey fii mu ñëw parce que nee na képp ku am ngànta nangu naa ku am ngànt da nga ñëw kon yàgg naa foofu lu bés bi yéen ñi nga xam ne nag muy suñuy nijaay duñu wax gule kër gi xam na leen mooy papa Serigne Aliou mu papa Mahi Khalifa dégg nga mu papa Alaaji Mamadou Zene nii daa ngeen ñëw ci seet si fii yaa Roqi boobu mu ngi wér mu nekk ci kër borom këram ci lu neexul naka di ngeen ñëw musu da ngeen ñëw sax ñëw seet si ko dara xewut kon jotaay bi duñu wax ne gule jotaay bi yàgg na kon daal ñu ngi leen a ñaanal yàlla may leen sàkkute seen i sàkkute jox leen seen sàkku li ngeen ñu ñaanal yëpp yàlla nangu ko loolu daal ci gàttal moom lañ mën a fàttu ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp waa alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi jox asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi am naaw cheikh l'islam jamaa bi ci njiital cheikh alhaaji Mouhamed Zeynabou ibnu cheikh Serigne Mbaye Niass nga xam ne mooy taaru jotaay bi tey maa ngi lay nuyu jàllale ci yow nuyu bi may nuyu sa jarbaat sa doom sa xarit Ibrahima ibnu Cheikh Mouhamed Nazir di nuyu Ibrahima ibnu Cheikh Mouhamed Nouruddin ñoom ñooñu ak seeni rakk ak mboolee mbokk bi nga xam ne ñoo doon jox ci gannaaw Cheikh Mouhamed Nazir sëriñ bi mbég am na ba pare ndax di nga teewee rek la sant yàlla am la mbég am sant nañ yàlla bég nañ bu fekkoon ñoo toog ci salle bi fii wax dëgg yàlla danañ jéem waaye duñ man wala mën nañoo tële dëgg-dëgg waaye nag bi nga ñëwee rek lañ am li ñu neex am li ñu gënal mbir yi neex mbir yi sedd jaar fi ñu bëgg mu jaar ñu ngi sant yàlla sa teewaay ndax teew nga rek mooy Cheikh Serigne Mbaye Niass teew na xalifaam teew na am naaw Cheikh Serigne Mbaye Niass yëpp teew nañ ki nga teewal nag mooy seen mbokk seen kër mbokk seen kër jigéen seen kër xarit seen kër xalifatu di Seyda Roqi zawjatu Cheikh Mouhamed Nazir Ibrahim di mbokkam di jigéenam di xaritam di wóolëram di encadreur am ndax jamono métti woon na waaye bu gestoo moom lay gis di jël ay ndigalam di jël ay xalaatam ba yàlla def tey réew ci nga am yëpp yàlla moom ci loxoom boobu la jaar ñu teew nag tey ci tudd ak doomam di seen sët yéen ñëpp muy Mouhamed Nazir di sët ci Cheikh Mouhamed Nazir bàyyi Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamed Nazir doomam yaayam di Fatoumata Zahra ñu tuddee ko Zahra Baye Cissé yaay suñu imaamul akbar di Cheikh Seydi Cheikh Thiel Aliou Cissé ñaan yàlla dolli wéram dolli manam dolli kattanam dolli ko saafara ci anam ak wér ya xormati Moustapha ndax am na benn jën bu nekkee ci bu naayee ci benn jën bu nekkee ci mbaar la nit ñi yëpp war a def mooy rokkos jën boobu mu taxaw ndax duñ taxaw ak jën nga sax waaye mbaar mi bu yàggee bu jën bi yàggee rek mbaar mi yàgg te Cheikh jën la wu rëy jën wu dëgër ñu bëgg mu yàgg ndax mbaar mi yàgg fi ñu kerloo ko ñun ñëpp di gërëm li des ci ñi fi teew ku mel ni oustaz Baye Kodou Thiam Abdou Salam Niass Samba Niane Cheikh Mouhamed Nazir ñii ñëpp kàddu yi may sànni sax borom ngénte li moo wax rek ne naa ko gërëmal nijaayam waaw mënuma ko ñàkk a wax waaye waxi Cheikh Nazir ñan ji rek dooloo woon naa ko te matale woon na te wéyoon na ndax lu ma bëgg a wax rek wax na lu nu mel wala mu wax lu ko raw waaye nag maam dama bëgg nga gërëmal ma sama nijaay loolu kenn amul fayam kaw tax ma ci góorgóorlu déggu ci nijaayam ne ko sëriñ bi Cheikh Baye Cheikh Nazir sa jarbaat nee na mu ngi lay gërëm mu ngi lay sant mu ngi lay ñaanal yàlla mu ngi kontaan ci sonn gi nga sonn ci moom yor gi nga ko yor dimbale gi nga koy dimbale ndax lii daay yor na jarbaat ba tàyyi te dajut ca jarbaat ba lii nga daj ci sa jarbaat bii kon boo dajee lii ci moom wax dëgg yàlla nijaay yi bëri nañ waaye bokkul nijaay nag baata wolof la mu njàq rek waaye mooy ni yaay rek mooy ni yaay kii de moom suma yaay bokk ndey ak baay kon ni suma yaay la mel kon tey mel nga ni Zahra ci moom te li ma neex ci jotaay bi mooy yaayam bañ ko tegee ci loxol baanam Alaaji Aminu papaam Cheikh Nazir daf ko noonu Zahra gëmal ne Nigeria ba nga jëm ci kër Alaaji Aminu gële di fa sëy
teewaloo ma fa man waaye da nga fa teewal Cheikh Ibrahima Niass sa maam teewal fadaratu Cheikh Ibrahima Niass wax dëgg yàlla Cheikh Nazir doomu jigéen yi sëy yëpp amee ay borom kër ñëpp jubal nañ waaye man Zahra leer na ma ne jubal na te bàyyam apprécié na ko ci njubalam boobu jëkkëram seede na ko ci kanam papaam ci suma kanam man kon ma xam ne wax dëgg yàlla doomam ñi jomb ko am bés bu mel nii waa maa bi yëpp teew ñi nga xam ne ñëpp ay enseignant lañ ñi nga xam ne ñëpp ay enseignant lañ di ay moromam di ay nawleem nekk ak moom tey maaat ñëpp tey ñëw teew nañ ci salle bi wax dëgg yàlla oote nag say bokk aussi la wax dëgg yàlla ku ne bëgg na ko waaye du ñëpp ko mën a am kon ñooñu teew tey te oustaz Pape Makhtar Diouf mii tey ci école ba la nekk ak ñi bootu ci gannaawam yëpp bu ma limee kooku rek lim naa ñi ci des ñëpp nga xam ne dañuy ay mudarrisin lañ nga xam ne ñu nga ca maat Alaaji Abdoulaye Niass di ñaan yàlla yal na yàlla wéral seen i cër yal na yàlla may leen ñu mën a def ci jaami yàlla yi li parents d'élèves bi yaakaar ci ñoom pour ñu yàq ko seen dënni doom yi yal na yàlla dimbale bañ mën ko te yàq yaa rabbi bi hormati Moustapha alayhi salaatu wasalaam te Cheikh Alaaji Mouhamed Zeynab bàyyi mii nag ñu ngi lay seedeel ne xalifa la doom la xarit la sët la rakk la mbokk la ku baax la ku jub la ndigalal bàyyi mosu ko jaawale benn digal gannaaw bu yàlla ak yonentam ba wéyee emalewul bàyyam Cheikh Nazir ak kenn Cheikh Nazir nag yàlla mayoon na ko chance boobu ay doomam yëpp dañ ko xidma bëgg ko fonk ko yëg ko te loolu tegtal la ci lu mu bëgg rek ñoom bëgg nañ ko waaye lu Cheikh Nazir bañ ñoom bañ nañ ko loolu ci loolu lañ teg di loolu lañ nekkoon ak ci dundam lépp ak moom ba mu xëy génn àdduna bàyyi leen ñu jël nag cër bañ ko joxoon jébbal ko seen mag ji mu nangu ko yore lool ñu ñaan yàlla mi kàttan mu tey kàttanal lépp lu am kàttan yal na yàlla kàttanal Cheikh Ibrahim ibn Mouhamed Nazir kàttanal am naaw Cheikh Mouhamed Nazir góor ñi ak jigéen ñi di gërëm it seen yaay yi da ko dalee ci Sayda Roqee mi nga xam ne tey moo dëddu dem barzak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gàcce ngalaama tey moo jur xale moo jur Zahra mu jur Nazir mi nga xam ne tey moo fi dajale nit ñi tey bootoon na jigéen ñi dimbalanteeg papaam maa ko daan wax na ko yow ci yow laa gisee soxna su boot jëkkër boot doomam boot doomi jëkkëram boot doomi wujjën wax dëgg yàlla yàlla mayoon na ko chance boobu yàlla mayoon na ko njub googu li ci duuf ci nag bi xëjut ci cin li loo mi duñ terminer mukk suñ wax te am benn paragraphe bu am importance boo xam ne dinañ ko wax loolu lu muy tegtalewul dara lu dul bennoo ak déggoo ak juboo ak dëppoo goo xam ne Cheikh Serigne Mbaye Niass dëppoo woon na ko ak magam ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Abdoulaye Niass ne Baye wax na biñ ko tëralee gannaaw bu génn àdduna ne Serigne Mbaye Niass mii lu dul jur rek jóge ci Alaaji Abdoulaye lépp maa ko def ci moom waaw góor dafa buntu doon baay ba pare doon ndey waaye taxawaayu baay ak taxawaayu ndey yëpp ci Serigne Mbaye Niass mi man mii la lu góor lu nit di def ci nit rek maa ko def ci moom te Serigne Mbaye Niass wax dëgg yàlla xam na loolu delloo na njëkk loolu Cheikh Ibrahima ñaari jotaay yoo xam ne yi tegtalewul dara lu ak taalibe feebar na ñu entré ko hôpital la Dantec benn jëmu bés Cheikh Nazir ñu dem fa mu ne Baye o Nazir ba mu ñëw mu ne ko Mouhamed Nazir damaa bëgg ngoon buñ julee tàkkusaan nga gunge ma ñu seeti sa Baye Serigne Mbaye Niass bañ demee du si seen ngi ci perron bi ànd nañoo moom ànd nañoo Cheikh Tidiane Niass ànd nañoo Mor Abdou Ndiaye waaw ànd nañoo Njugu Mbaye Siis ñii ñëpp dem nañ keroog ci jotaay bi ak ñoo xam ne tinkeeku nañ sama xel waaye biñ demee li tax nga xam ne Baye mooy aji mati waxtoom mooy biñ demee fekk nañ buntu hôpital la Dantec la fa taxaw ci nit bëgg a dugg ñii ngi ut rendez-vous ñii ngi yóbbu lekk ñii ngi yóbbu ordonnance ñii ngi seeti ñu feebar waaye kenn mënut a dugg mu mel ni gàmmu goo xam ne dañ leen bloqué ci buntu waaye bi Baye ñëwee ak DS bi rek tourné ba jubloo buntu bi taxaw bala ngaa dugg dafay am papier laissez-passer booy am ñu taxaw Cheikh Nazir wàcc dal di ñëw ci Jibril ne ko Jibril looy taxaw mu ne ko fii du noonu di bala ngaa dugg dafay am loo fooy jaar foofu rek policier bi dal di ñëw nooy Jibril saluer ko laaj ko laissez-passer bi ne ko an sa laissez-passer Jibril ne ko ñun day dañoo jóge jëpp rek ñëw fii dégg nga bàyyi na ko lu mu wax bàyyi nag bu toogaan ci DSM bi ngeganaay li ñuy xëcc di ko génnee di ci soonu moom ci la daan soonu moom
emale ñaari tànkam yeeg marakis marocain yi mu sol téye kurus zaytun bi mu ne ko Jibril loo wax Jibril nopp mu ne ko Jibril waxal loo wax la yow laay wax oto bi maa ko moom lu mu wax mu ne ko laissez-passer lay laaj bàyyi ne in net jóg ci ngege naa li mu soo noonu ne ko luy laissez-passer mu ne ko li ñuy may ñuy ndigal ñu dugg bàyyi na ko may ndigal ñuy dugg ngeen doon hubbil di leen tëjal ñooñu jeex nañ jamono bi hubbi rek tëj amul demal laa wax damay seet Serigne Mbaye Niass ñaari pot de fleur yow ci buntu hôpital la Dantec bi nit ñi buudee oto bi yëkkati suspension yi kaala Baye gi ci gannaaw ñi doon taalibe Baye ñëpp dañoo yuuxu daanu Baye dugg ak dënnu DS boobu riir jëm dugg ci biir Baye dugal ñëpp Kabir Faye def ne cëpp wàcc ñëw ba ci portière bi ci xaal ba mu nekkoon ne ko wallaahi leer na ma ne ëllëg àllaaxira it ñoog yow nii rek ñoog yow nii rek dugg leen rek ñu jiitu nag Kabir Faye jiitu war a war Baye saalab Serigne Mbaye Niass bi te boot gi mu boot Baye ci gannaawam diis na ko ndax Baye képp ku ko jiite ci sàppe am nga responsabilité képp ku joxoñ ne la wan ma yoon bi boot nga ku mat kilifa ku xam yoon ñaal yi gag-gag lay doon ci nit Kabir Faye di waaxu rek buntu bu mu laal li yéex-yéexal lokke bi rek ubbi dugg yurndoo ne du fii Baye na ko Kabir da nga ko fàtte xaati waaye bañ àggee ca saal ba jub ba dugg ba mu ubbee seen sëñ mbay reer Baye da mu ne ko fii la Baye dugg rek Serigne Mbaye Niass ca lalam ba la ne i nekk jóg toog ne ko Niass sahibul wirasa Niass xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Niass suma sang Niass sama sëriñ yaay sama wasila Baye di dox rek di ko jëm si ci moom bi mu ñëwee ba taxaw tiim ko Serigne Mbaye Niass di bàppeeku ci lal bi pour may Baye mu toog Baye ngi puus garaam bu bam bi ndeysaan di ko puus bu mu egg ci kaw ñaari doomi Baye ndeysaan mag ak rak mu ne ko Serigne Mbaye Niass yaa feebar ñun yow lañ seet ci rek mu ne ko waaye yaay sama sang te damay jaayante woon ak yow ne yow wala lu bokk ci yow fu ma fekk rek loolu ci kaw mën ci suuf moo tax bi nga ñëwee rek mu ne tubaa toog ci kaw toogal ci kaw mun ma wàcc suuf oo Baye ñetti baat ne ko lay sama cër ci sama kër Baye damaa bëgg nga tabaxal ma ko néegam ñax bu bees ndax ma di ci feexlu foofu nag la ronk ñi Baye toppee lunette am yi di wàcc ba Kabir Faye dafa bindi dóor dënnam bi waaye bi ñuy génnat dut siis nee na Baye banañu fi nee na xoolal na si gis nga Baye banañu fi dem na ca Badar xoolal kaalaam gi tuuti mu laal ventilateur bi te booba plafond yi hôpital la Dantec dafa sori war na mat 4 mètres ci kaw waaye bi Baye du yu xëyeet daf ñu faa bañ ñun dellu ci ahlu Badar loolu moo àlloo woon dut siis ñu dal di génn mu ñaanal ko ñu dal di génn Baye def tawasul yàlla yaa wér te yaay wéral laa kon bi ku wér yaa ko may wér man de damay ñaan nga wéral Cheikh Serigne Baye Abdoulaye Niass damay jaam rek waaye xam naa sa dogal bi àgg na ñu génn gu uteeg dugg ga ndax ba ñu dugg plaisir lañ duggee woon waaye bi ñu génn ronk yëpp a tox te njëlëg keroog lañ téléphoné Baye ne ko Serigne Baye Niass dem na barsàq kooku taalibe la woon ñaareel ba umul moominiin ci kër ma jebel te la taalibe ak Serigne Mbaye Niass dañ koy changé Baye au Cheikh Nazir ba mu ñëw mu bind ci porte-clés bu tuuti ne ko joxal ma ko sa Baye Serigne Mbaye Niass nee na dafay gont ñibbi kër ma jebel waaye balaa dem mu jot lii ma bëgg dal yëkkati kayit bi jox ko ne ko seen école ba laa bëgg a soppi umul moominiin na dama koy tuddee Saïd Bun Sultan suma xarit bu baax la ñu dem yóbbu kayit bi bokkoon na ci jikkoom moom sama diggante ak moom waxtu wu ñu dugg ci nekk kilifa man ak Cheikh Nazir Ibou Ndiaye fëggal la may wax Ibou Ndiaye fëggal ma ne ko sëriñ bi dana tiis de su ko defee mu ne ma fëggal laa wax sama baaraam bii ndem yàlla moo def rek dammut ci fëggal bunt waaye waroon na ci mën a dam daf ko daan nit ba muy bëgg a tëdd bu ko defee ma fëgg ma ne su ma fëggee tuuti naa pour déclarer sama tur personnalité yi ci biir su ko defee buñ ne kan la ma ne Mouhamed Nazir mu ne ma doomee rek maa la wax nga wax suma tur ma ne ko fii rek laa mën a wax ñu yàlla su ko defee lu buntu ba rëy ña fa nekk lu ñu am personnalité bu ma ne Cheikh Mouhamed Nazir rek ñu ne ubbil ko benn anecdote bu ndaw fii ci Medinatu Cheikh Ibrahima dëkku baayam ànd naa feeg moom ñu jóge këram fii di dem ne kër Alaaji Abdoulaye ñu àgg mu ne fëggal ma ne ko sëriñ bi kii mag ak rek la si Abdoulaye moo fi ne boo fëggee rek bon salaamaaleykum mu ne kan la rek nga ne ko man la dana la xam mu ne ma fëggal laa wax ma fëgg Abdoulaye Cheikh Alaaji Abdoulaye ne kan la ma ne ko Mouhamed Nazir mu ne fàndoo ma bil ko
ba mu koy ubbil Cheikh Naziro ngi kaalawu sol xaftaan bu weex teg ci ay ka doore bu ñuul takk lu ne tamit billaahi wallaahi Cheikh Abdoulaye daf ko gar ci buntu néeg bi ba mu ne tël rek mu kar ko ne ko maa ngi lay seedeel ne nit ñi waxuñ dëgg Cheikh Nazir nit ñi dañuy fen di ma fenal di la fenal li may gis ci yow bu ma la xoolee ki may gis muy tooy ci sama xol bii du ma tooy ci sama xol bii mukk ma di la fekkal lu ñaaw keroog ziyaara boobu Cheikh Nazir xamul lu mu ci waxtu la jot la mooy yoon boobu ca tay bañ ca leew na ba ñëwee fëgg fekk Serigne Mbaye Niass di jàng di waqaf innamal mu'minuuna allazina iza zukira allahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatu wa zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun mu dina ma fëggali bu njaay ma fëgg Baye Mbaye na kan la ma ne Mouhamed Nazir mu ne suma doom kenn ca yaay yeñ ci fa fekkoon ca jamono boobu moo bi bunt bi ñu dugg biñ duggee rek dañoo gàppare ku toog di joxe cër di xaar mu pare waaye moom saaraan na ci waqaf bi ma okk sëriñ bi na ko jox ko rek mu jàng ko su ko gisee dana xam li ñu tax a jóg ñun mu di ubbi cartable am génne kayit bi yor ko ci koolal ñun ñu sëggaat ñun yëguñ lu xew dañoo foog ne Cheikh Serigne Mbaye dafa miir jóge ci koolal bi daanu ci suuf rek na jur song Baye dangaa sonn mag gi dafay dugg at yi dafay bëri doole ji dafay néew waqaf ni lii Baye am nga ñu la ko defal mu ne ko dee wallaay doom su ma sëriñee ñëw ci man seet ci ma moo tax may wane suma taalibe rek damaa jaayante woon dal di génnee këyit gi nag ne ko gisoo Ibrahima Abdoulaye Niass Tidiane gii moo ma wàccee ci lal bi xam nga kooku fa mu toog ca koo lalam ba di dund ak taalibe ci Cheikh Ibrahima Niass te xam daanaka genn walla wala 3/4 li Alaaji Ibrahima xam ndax Baye lu mu xam-xamal na ko Serigne Mbaye Niass yar buñ ko yar rek yar na ko Serigne Mbaye Niass jubbanti guñ ko jubbanti rek jubbanti na ko Serigne Mbaye Niass kon naxut Serigne Mbaye Niass Baye naxewut naxuñ kon waaye naxewut xam ne la jub na juble na man le na am na yërmande yërëme na am na wërsëg mu ngi ci dundal jaami yàlla yi ba nit ku taxaw ci kanamam boo ko bëggee fitnaal sax Baye dana la wax xanaa xamoo ki ngay waxat nit la xanaa xamoo ki ngay waxat nit la ça implique beaucoup de choses lu bëri ngi ci biir loolu rek mooy paragraphe bi loolu am Cheikh Ibrahima Cheikh Nazir ma lay wax la ma tëj li ma bala maa tëj ne man ak ñi ma fi nekkat rafetlu seen wax yi yëpp di ko daree ci Cheikh Mouhamed Nazir Niang mii maam Samba Niang ñoom ñëpp a ngi fi teew Cheikh Ibrahima Nourou Diin ñoom ñëpp a ngi fi teew ma lay wax la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ci Jawaahirul Maani ndeysaan maa ngi toog den ak sa rakk Baba Lamine di doomi Sayida Rakia ak Cheikh Mouhamed Nazir Ibrahim moom it bëgg sa baay moo tax mu bëgg la fonk sa baay tax na mu fonk la yëg sa baay tax na mu yëg la sopp sa baay tax na mu sopp la lépp lu xew ci kër gi rek bu ñëwee bu lay nuyu léegi maa ngi toog rek gis mu del loxoom tàpp sa tànk yi di ko bës may tënk nag ñun man ak ñoom ñooñu ma lay seedeel na wàcc nañ ci wàccuwaay ba Cheikh Ahmad Tidiane jàngale woon ci Jawaahirul Maani laa taxtar min amrika shay'an wa istaxtarta faxtar am laa taxtaar wa firra min ixtiyaarika min zalika ila laa ixtiyaar wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daf ne taalibe bu fekkee sóobu na xam tur xam melo delloo jëf yàlla sëriñ bi oo ko ci alamu naasut tegal ko ñaar ne ko bii ak bii bu la ci gënal tànnal bii ak bii bu la ci gënal na tànn ñàkk tànn daw tànn ga daw ga jébbal boppam yàlla te ba muy dem mu gëm ne yàlla bind te yàllaay tànn te lu yàlla tànn loolaa gën ndokk bi ñu yàlla joxee gannaaw Cheikh Mouhamed Nazir tànnal ñu la nga nekk ci gannaawam nekk ci njaboot gi te de njaaxaanaay ñii di nàmp ci ndeyjoor ñii di nàmp ci càmmoñ ñu ngi ñaan yàlla njàngale moomu yal na sax ci suñu xol yi waaye buñ gëstoo yal nañ la gis yow usratu Cheikh Nazir yëpp ak mboolem staff bi àndoon ak sa baay wasalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci jiital ci nuyoo bi Baay Cheikh Mouhamed Nazir di ko ndokkeel di ndokkeel suñu bopp ci dooleeku gi nga xam ne yàlla doole ñu ko yàlla doole nañu ko li awso di wax ne am saamu kaaruwaa yaakaar naa Cheikh Nazir mu di loolu mooy ci awso mooy ndooleeku kon yàlla may ñuy ndolal muy xale bi nga xam ne tey judd na ñu tuddee ko suñu mag Seyda Roqee binti Cheikh Serigne Mbaye Niass ñu ngi ciy ndokkeel suñu bopp bu baax di ci ndokkeel Cheikh Baye di ci ndokkeel itam Mouhamadou mi nga xam ne mooy bàyyi xale bi di ñaan yàlla di gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne yéen ñëpp taxaw ngeen ko
muy taxawaay bu rafet nit ku su fekkee dafa am mbokkam njabootam dëgg-dëgg lu ci nit def rek bu defee bu leen defalee lu baax ñoom la ko defal bu defee safaan bi itam ñoom la ko def kon gis nañ ne yéen wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na trop ci kër Cheikh Mouhamadou Nazir li nga xam ne nag mooy li am mooy ne ñun gërëm lañ moo ñu war ndaxte ñoom ña nga fële waaye xam nañ li ngeen mel ci kër gi njaboot gi yëpp gis nañ la ngeen leen taxawale ngeen ci kanam Cheikh Naziru taxawale ngeen ci kanam Cheikh Naziru kon nag ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm may leen fan bu gudd may leen yaram di gërëm itam Alaaji Ousmane Diawo mi nga xam ne tey lii moo ko sabab te ni mu dugalee fii doomam mën nañoo wax ne dugal na ko ci kër yu bari suñ kër gën tey doomam maa ngi fa di nekk di suñu rak sëñ Ousmane te bañ ko soxlaay te mbañ demee tegu ci baat li Cheikh Nazir wax léegi ci moom ne ceet ga lépp moo ko war a def ñun tam kasaalika na ko noonu la lépp luñ ci waroon def rek te borom kër gi war koo def mooy jëkkër ji moom mi moo ko def kon nag ñu ngi koy gëm di ko sant xam nañ ne defaluñu ko bàyyam na ko doon defal Alaaji Alpha ndax ku ne xam na ne Alaaji Alpha benn taalibe doon bu xadam loon ci xadami Cheikh Serigne Baye kon nag su fekkee ne moom dafa jël njabootu Cheikh Serigne Baye def ci lu mu ci def dëgg la Baye doomu Cheikh Nazir la waaye Baye sa def Cheikh Serigne Baye la kon nag Ousmane jël benn xeer sànni na ci daal ci ñaani picc mooy ne am na ngërmaane Cheikh Serigne Baye am na ngërmaane Cheikh Mouhamadou Nazirou ndax Baye mii doom la ci Cheikh Mouhamadou Nazirou waaye doom la ci Seyda Roqiyat ñi nga xam ne doomu Cheikh Nazirou la kon nag ñu ngi sant yàlla Irim Ndiaye bu Ndiaye ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla sa taxawaay bu rafet dëgg-dëgg fàttewoo démb te itam yaa ngi def li nga xam ne moom nga war a def dama ne wax ne lii kër Cheikh Nazirou am lu jafe la kër Cheikh Nazirou ba léegi mi ngi mel ne dara xewut jàmm rek moo fi xew ñi àndoon ak Cheikh Nazirou démb ba tey ñoo ñëw ànd ak doomam bi waaye nag bàyyi itam ñu koy gërëm ndaxte mel na war a mel su meltoon na war a mel ni kon du nga ñëw di ànd ak moom kon nag Ibou Ndiaye ñu ngi lay ñaan yow itam Moussa Kër da nga ko bind ci Cheikh Nazirou ndax dana am solo trop ndax li nga wax ni taarix la te ñu bëri xamuñ ko woon te soo ko bindee ni dañ jariñu maa li nga wax ci Cheikh Serigne Baye dama lay wax ne la téléphone sax su ko bàyyi ooxaan su ne allo bu ne moom la bu fekkee mu ne ci kaw lal bi dafay wàcc ci suuf toog uyu téléphone bi bu pare kon nag loolu bu ñu ko jëlee kayit boo xam ne dañ ci bind Ibrahima ne Alaaji Abdoulaye Niass mu wàcc ci suuf loolu aadaam la jëfam la loolu kon nag ñun tam ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm Oustaz Baye Thiam Ibrahima Thiam ak mboolem ñi fi nekk ak Cheikh Mouhamadou Nazirou Niang ak Abdou Salam yéen ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh Nazirou ngeen yéen ñëm ngeen ñëw fekkee si lii te waxtu wala xew amee ci kër gi ni ngeen koy defee kon mënu lu gërëm leen te sant leen te ñaanal leen yàlla bàyyi jërëjëf yaag say rakk yal na la yàlla gën a dimbale yal na la yàlla gën a taxawu yal na la yàlla gën a sàmm defal sa bëgg-bëgg yëpp li nga def fii ci dëkk bi gis nañ ko la nga def ci neexam itam gis nañ ko suñu xol sedd na guy ndax su fekkoon safaan ba itam di kon duñu neex waaye ndokk bi nga xamee ne li nga war a def rek moom nga def ba ku fa ñëw ku ñëw ci kër gi wala nga dem fee sa xol dana sedd kon ñu ngi gërëm ñu ngi sant gannaaw loolu itam maa ngi leen yëgal gàmm mooy Kër Madiabel nga xam ne jàpp nañ ko la 4 janvier 2025 ñu ngi ci woo mbokk jullit ñëpp muy at bii di ñëw ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp di ci woo mbokk taalibe yëpp di ci ñaan sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko te man koo def gàmmoo gi nag dugul ne Cheikh Serigne Baye moo ko sos gàmmoo gi gàmmoo Cheikh Ibrahim la ndax Cheikh Ibrahim gàmmoo na ko ñetti yoon loolu yàgg na mën nañoo wax ne gàmmoo gi ñu jublu si rek insha allah mooy nekk juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-benn wala juróom-ñaar kon xam nga ne kon loolu duhum loo xam ne lu tuuti la lu yàgg la te damay wax tamit ne yaakaar naa ci sama xam-xam ku xam leen ne nga waxal ñu mooy ne Baye ñetti place lañ dégg ne Moustapha gàmmoo mooy gàmmoo ci PM bi Médinate bii Médinaam gi ak pakka Baye Mbaye mooy lew nañu seen ak këram ga ca coopérative su ñeentee mooy Kër Madiabel kon nag loolu gàmmoo gi du suñu gàmmoo Cheikh Serigne Baye du gàmmoo doomu Cheikh Serigne Baye yi gàmmoo yi mboolem jullit la mboolem taalibe Cheikh Ibrahima fi mu nekk ci àddina bi képp ku ko yàlla man loo ñu ngi lay woo nga ñëw dem nañ ca xalifa bi barki démb ba esal ndigal bi mën a ñëw man lii sosuma ko woon kon kat da ngay na baax rek moo tax ngeen ñëw
waaye lu ñu ñoo ci bokk am kon nag ñu ngi oo ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla may ñu fekkee di tal ko ñu ngi gërëm suñu doom Cheikh Pape Diouf mi nga xam ne kenn la ci ñi amee kii pay bi journali pay bi di si góorgóorlu di jotal ni mu war a jotalee ñu ngi koy ñaanal yàlla moom ak médiam bi yëpp yàlla defal leen jàmm yàlla sàmm leen wattu leen ba bés bàyyi ñëpp ngeen am kàttan mën a ñëw fekkee si ko ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax si xewal gi yàlla jox ñu gan gi di ndokkeel suñu xarit suñu soppe Cheikh Mouhamed Nazir nga xam ne depuis maa la jam laa la woon mu nekkoon suñu xarit bokk benn classe waaye bokkoon nekk si kër xam nga ñu wax na fi soxla ñu ngi wax it si tur yi sëriñ daara yi nekk si dëkk bi nga xam ne sëriñ daara Fallou Kalinas moo ko jiite ñu nekk porte-parole sëriñ daara moo fi sekk mu ngi nii nga xam ne mooy trésorier sëriñ daara Moutar Fall sëriñ daara Mame Mari waaye sof suñu wax si waxi sëriñ bi Cheikh Mame di ñaan gi ñaan yëpp yàlla na yàlla nangu ko Nazir wax dëgg yàlla ngeen ko suñu tey boo gisee li si jàng la yéen yi war nañu fekk si daara ji waaye moom moo ñu ko jaral moo tax ñu jël bis bi boole ko si daara ji rek jàpp ne lii si daara ji la bokk waaye wax dëgg yàlla loolu keneen sax am nañ gan si teew si bisi sànq si ngénte waaye nas nekk ko am itte nekk bu baax boo xam ne danga xam dara wax dëgg yàlla man xam naa ko bu baax a baax bokk nañ ànd def lu bëree bëri ànd nañ tukki ànd nañ bokk nañ benn classe di jàng bokk nañ waxtu su xam nañ ko xam nañ ko baax di sëriñ bi ñaan yàlla xale bi yàlla dugal ko am nañ sant yàlla bu baax di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Niass ñuy mboolem ñu ngi seetaan ndokkeel suñu bopp di ndokkeel suñu jarbaat suñu xarit Cheikh Mouhamed Nazir di sët ci Cheikh Mouhamed Nazir Cheikh Ibrahima Niass ci bésam màgg bi nga xam ne bési xéewal moo tax ñu sant yàlla ndax yàlla dafa wax ne bu mayee rek jaam bi dafa war a sant yàlla doom yàlla moo koy maye mu wax ci alxuraan ne moom mooy may doom bu ko neex léeg-léeg mu sopp mu may ko jigéen léeg-léeg mu sopp mu may ko góor léeg-léeg mu sopp mu may ko góor ak jigéen léeg-léeg mu sopp du maye kon bu mayee rek loolu dañ ci sant yàlla mu yàlla may ko doom bu jigéen mu ci béréb maam si gëdoo xëya ngi ñaan yàlla doom bi yàlla na yàlla dundal ko yàlla na yàlla barkeel ko yàlla bu njëriñ yàlla mu baax yàlla mu laaj ci melo yàlla nañu xam ñu xam ko ci barke incha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane barke Baye barke maamam Cheikh Mouhamed Nazir ñaan yàlla ñiñ dajee tudd ko kilifa yëpp dajee tudd ko ñaanal ko yàlla yàlla nañ dajee di ko déglu alxuraan comme niñ ko defalee ay baayam ak ay maamam waaye yàlla nañ dajee di ko muur say te ñun ñëpp yàlla nañ ko fekkee yaram Cheikh Nazir nag macha allah ku baax la ku dal la bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ku bëgg xam-xam la ku bëgg ñu baax la ñu baax ñi rek la bëgg ñu baax ñi rek ñoom ñooy ay xaritam ku maandu la ku dal la foo ko gis rek macha allah yaa ngi gis jikkooy maamam Cheikh Nazir ci moom ci dogu gi ak pas-pas yàlla boole ko ay xarit yu baax yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ànd boo xam ne ànd bu rafet la kon dëgg-dëgg moo tax tey ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw teewal ko ci bésam bi ndax moom noonu lay bàyyee ay yitteem di teewal ni seen bés kon ñu koy ñaanal yàlla daal yal na yàlla yombalal ko koddaayam yombalal ko dundam ñu ñaanal soxnaam tamit yal na yàlla dimbal ko yàlla may ko wér ñu ñaanal ay goroom ak ay soppeem yëpp ñu leen ñaanal sëy bi macha allah am nañ ci yaakaar ne sëy bu barke la barke boobu nag yàlla ko yàlla saxal ci barke yoonu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan maam Cheikh mu mel ne fa mu tëdd wala yàlla yokku leeram yërmandeem ci moom barke Cheikh Ibrahima Niass kër gii ñu toog tey kër bu barke la ndax lu ne xew na bi ci moom kër Cheikh Nazir macha allah ñu ngi ñaan yàlla barke Cheikh Nazir yàlla na ko yàlla wàccee ci ak ci mbooleem kër gi ak mbooleem ñu fi dugg tey ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi asalaamaaleykum jërëjëf jazakallahu xayr
لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.